lay ziar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi di la bëgge di la jox sa wàccuwaay di la wax ne ñun tey lan la gën a bëgg tey lan la gën a fonk tey lan la gën a wóolu tey lan la gën a yaakaar gis nañ nag léegi am problème ak justice mais si yow lay mbuboo ne yow la amal problème mooy mbaam bu am problème ne yow la xaj bu am problème ne yow la golo gu am problème ne yow la mais c'est normal dañ laa bañ duñ la nangu dañ laa bañ giñ la bañ moo tax barki Seydina Mohamed boo jëloon Sénégal def ko ni Paris wala def ko ni Amérique wàññi dund gi ba muy jër juróomi dërëm sax duñ la nangul ndax dañ laa bañ Ousmane Sonko sa sànq ba Seydina Mohamed fàttali ko waxloo na mbëtt ma ñu ne déedéet doxloo garab ga ñu ne déedéet xar na weer ba ñaar ñu ne déedéet mais bul fàtte ni Seydina Mohamed amoon na Ababacar Sadiq borom dëggal ñoo ñu ngi nii ñun ñooy ñii yow foo jaar yoon la foo loo ñu wax loolu la foo jëm loolu la xamal waral lool parce que dañ laa ànd ci yow ak dëgg dañoo ànd ak yow dëgg lañ ànd ak yow nga ñuy wax dëgg ñu lay wax dëgg nga koy nangu ñu koy nangu nga yéene ñu ñun tam ñu yéene la ndax parce que soxlawoo suñu dara ñun tam soxlawuñu sa dara ñëw bëgg nga defaral ñu Sénégal ñu ànd ak yow defar Sénégal ndax parce que yow doo defar Sénégal rek ñu toog di la xool dañuy ànd ak yow defar Sénégal mais ñi làqat seen ginnaaw portable yeeg ñi nekk France ak Italie ak bii Sénégal di la xas ak di la saaga ak ñooñu bu leen lijjanti ñun seen xol mooy jeex di fi toog ba 50 ans yi jeex ñeneen ñëwaat te ñooñu su ñun la ñuy jógewaat incha allahu rabbi seen xol di gën a jeex yow ku la bañ ci biir réew barki Seydina Mohamed day gën a wow di gën a kaaya di gën a ñaaw ba mel ni ñaaw neex ndax parce que yow yàlla moo la fi teg te yàlla mi la fi teg moo la fiy teggiwaat te yàlla moom suñu la ko jaarale te bu koy teggiwaat suñu ñii la koy jaarale waat te ñaan ñu ko yàlla teggeegum la heure bi bëgg nañ la wóolu nañ la fonk nañ la barki Seydina Mohamed tey jii suñu carte boo ko soxla waatoon tey ñu jox la ko wax ji jarul